xibaar yi mbokk yi dañu koy door rek tiis wi nga xam ne kon moo am ci dëkk bu sell bi fa tolloog garage yu Daara Jolof fa nekk tey jii ab accident moo fa am sànq ñaar ci ay doomu aadama ñàkk seen bakkan ca saasa am na ñeent ñu am ay gaañu gaañu ñenn ñu metti leen lool rawal na leen sax foofee xam ne kon moom di ca hôpital ngir rek xool seen ak taxawu jamono ji nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di takk der ubbi nañu ci blanquet luñ ci mën di nemmeeku xibaar yi nga xam ne kon jot nañu ko cee taataan ki ñu ràññee lool ci wàllu internet bi Mbay Sapar mooy ka nga xam ne kon moo yoroon Daamar Ja lu jëm ci fan woowule moom itam xibaar yi jot nañu ko ci bokk na ci ñi nga xam ne kon ñoo ci jële ay gaañu gaañu yu métti ba sax jamono ji ma nga ca l'hôpital ñu di ko taxaw ngir itam lu jëm ci fànnuk accident boobule ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ca ñàkk seen bakkan sapeur pompier yanu na seen ay néew ba yóbbu leen ca l'hôpital incha allah danañu ci del siwaat gën ko yaatal waaye itam foofee sax itam ca boori garage Daara Jolof du nu ko sori dana ñoq lu mel ne kuy dem Ndindi laata ngay egg ca kër Serigne Abdou Karim Mbacke foofee itam boo rombe sump Baye Diagne am na benn néew boo xam ne kon dañoo xëy fekk ko ku faatu la kañ la faatu nag mooy laaj bi sampe ndax ñii di dëkkandoo yee ñoom la ñu jot a ràññee ci moom dong moo dëkkoon waaye nag daanaka daal yaram wa nanu ko fekkee xaw naa tàmbale yàqu moo tax ñu njort ne faatu ga du tey du démb loole nag itam luñ ci mën di nemmeeku ab l'enquête ubbeeku na ca kan la doon itam ñoom daal lan ci mën a xam itam mooy daal ne ab dëkkandoo la bu nekkoon foofile kan moo ko faata ndax nan la faatoo loolu itam luñ ci mën di nemmeeku l'enquête bi nga xam ne kon takk der yi ubbi nañu ko ca dana ko mën a leeral kon mbir mi tey jii kon lañu gis néew bi foofile kon ca yoonu Ndindi mbokk yi ngeen di wéy di nu topp ci rajo yi